asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax. maa ngi fàttali tur beeg sant bi. Jibi Ndiaye laa tudd. Jibi Ndiaye. waaw yan relation nga amoon ak Cheikh Bamba. waaw Cheikh Bamba suñu lépp la woon suñu waay la woon suñu rax la woon suñu mag la woon. laa jàmm rek lañ sekoon ak moom buñ nekkee xale ba léegi ñooy ànd ma ñun ak ñoom ak seen suñu yaay tamit waaw ñoo doon ay xarit lañ woon mais buñ juddoo ba léegi fii nii ñu ñooy ànd foo ko gis dañ ñuy gis laa. ndax mën nga ñëw laal ci mbir mi nu mu demee moom nan la ñàkkee ba kanam. waaw ñun fii lañ nekkoon moom sax fii la toogoon moom ku ko xam-xam nga si kafoo ak ree fii lañ toogoon di waaw di waxtaan léegi ñu jékki saa yi ñu ne maanaam sama mag bi Poko ñu dem kër ga pour indi café après moom mi ngi gololoo sax naan dem leen gaaw ngeen indi café bi léegi après ñun si lañ demee kër ga moom fekk dafa demoon Liberté 4 moom foofu dafa am ay xarit am na ñun nii sax amoon nañ fi ay xarit léegi moom si ñoom la demoon nag léegi bu ñu demee ñu ni toog kër ga ñu jékki saa yi ñu wooñu Xaadim wooñu ne ñu rey nañ Cheikh Bamba après maa ngi sama mag bi si lañ dawee foofu fekk mu tëdd léegi instant boobu nag mu ngi doon perdre deret bu bëri mais ñun ni nga fekkee waaw nekk ay xale tamit soo gis loolu ak affaire nu mu ñaawee loolu mënuñu ko sax xool benn yoon laa xool rek dem waaw mais après bu waay ji moom si boppam moom message na ma mais avant booy bi di gaañu muy expliqué affaire bi nu mu demee mooy waaju def affaire bi waaw ku ko fat waaw am na ay booy yu nekk Liberté 4 waaw ñoom aare ñoo li yenti numéro am jox moom d'après man si respect laa doon wax ak moom pour am li ma bëgg mais instant boobu noonu Cheikh Bamba mi ngi woon dans le coma bu ñu instant boobu sax suñu xel da dalatul ndax xale bu ndaw ak ñu gis ko noonu waaw ñu ñëpp découragé woon nañ waaw mais waaye bu mu expliqué affaire bu yomb la billaahi dafa dem foofu ànd ak kii sama ginnaaw papi kii mooy turu papi léegi muy yuuxu kii pour ñu dem ñibbi muy yuuxu papi waaye fekk moom mi ngi toog fu su xaw a sori waaye yuuxu ko na ko booy bàyyi sama tur bi ngay yuuxu mun a waxumaa yow papi bu ànd ak man moom laa woo pour ñu dem ñibbi léegi Cheikh Bamba commencé ko continuer waa ji nag ñëw saaga ko nga nit tamit même bu nekkee xale la sax doo ko saaga mu lay bàyyi léegi waaye si loo ko saaga Cheikh Bamba fay waaye dóor ko ñoom ñaar jot nañ jotee ba ñun buñ ñëwee dañoo fekk bët bi neewi mais ñi ngi dégg am na beneen booy bu ko njëkk a dóor xam nga téléphone menacé ko ndax même kii loolu la waaw léegi waa ji nee na si noonu lañ xeexee bañ àtte leen ba booy bi di dem ñibbi mu daw si ginnaawam ak bant dóor ko si bopp waaw si la daanoo moom ak beneen booy am na beneen booy dem bu ko doon àtte pour wan la affaire bi nu mu méttee rek ñoom ñaar ñëpp a daanu booy bi dégg naa buñ demee daa gaañu fii nii waaw mu dem ñu ngi koy masaw bu baax Saliou la tudd fii la dëkk Liberté 4 benn xale moo tam da doon ñëw fii te moom da doon àtte rek ñu gaañaale ko si te Cheikh Bamba moom ñu ñàkk nañ ko waaw noonu la gaañu. waaw waaye dama xam ne après muy wax ak man naan may tey ma xoog seytaane moo ñëwoon nag xaw ma woon affaire yi nii lay demee mais dina ko jël en charge waaw di wax rek. waaw fekk koo gaañoo fekk mi ngi dans le coma. mais est-ce que boobu noonu dem ngeen à police pour def li nga xam ne mooy déclaration wala ngeen porte plainte. ñun nag xam naa foofu lañ defee heure da instant yii noonu ñun suñu xel bi yëpp si Cheikh Bamba yeewu la nekkoon ñun ñëpp si moom lañ jubloo léegi kii moom bàyyiwuñ ko woon xel sax ñun suñ doom la leen doon lijjanti mais affaire bi comme que daa xaw a yàgg waaw mu xaw fa yàgg après ci lañ ñëwee tàggee ñoo ko keroog. war na fa def moo xool ay une semaine bu matul ay 2 jours moo koy manqué waaw ndax sonn na trop le 27 si guddi waaw si guddi waaw léegi mais ñun si suba si le 28 bi si lañ yeewu gars yi tàggee ñu waaw man fee laa nekkoon Bourguiba léegi benn booy buñ naan lom fekk ma foofu ne ma Cheikh Bamba gaañu man góob ma xoon sax ndax man dama doon dégg ñu naan ma Cheikh Bamba yeewu parce que dama ne gaañ na ma ñëw fii gis fi ñun ma xam ne dëgg la. misul naa ko trop barki alxuraan boobu ba léegi bu ñu toogee benn jour gis ñu woo sax waaw dañuy manqué billaay walaay koo xamante ne jàmm la amoon la sekoon ñëpp forom boo si xool day reetaan fii nii man mosuñu xool àtte fii si jëppal
même booy ndaw yi te moom doo ko sax gis mu saaga fii la doon ñëw football billaahi ak jàngi football jàngi wala mu ñëw ànd ak ñu bu guddee mu dem tëddi billaahi jàmmale segoon ak ñëpp jël ko nii ñu ngay ñaanal daal. yan jikko ñoo la gënoon neex si moom. te Bamba waaw baaxam ak foo ko gis loolu njëkk a gis ay bëñam billaahi waaw moom nit ku amul comme ça benn problème mu àdduna parce que alxuraan même bu yoree dara nga soxla ko moom mu soxla sax moom day préféré ñàkk jox la ko parce que alxuraan def buñ nekkee xale ba léegi ñoo bokk yére yi ñu sol ñoo bokk tubéy yi ñu sol billaahi wala waaw fi mu jógee gën a ko foofu mu jëm billaahi ndax instant yi moom waaw wax sax mënuñu wax ndax am lu ñu métti waaw di ko ñaanal daal yàlla na yeewoo aljana ñun suñu xel dal na si moom de parce que alxuraanu karim mais manqué rek la ñuy jooy si moom waaw li nga ko dul gis rek la ñuy jooy mais suñu xel dal na bu baax a baax waaw sama kàddu gi ñun mooy waaw si policier rek laay waxaat waaw nañu jàppale ñu waaw ñu jàppal ñu kii ñun ay xale lañ te tamit waaw affaire mi bëgg a yàgg te ku def crime nga may ko temps yaa waaw mun na wuti pexe waaw nañu jàppale daal na yoon def liggéeyam waaw loolu laa am wax waaw ñu ngi lay jaay waaw baax